يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد Cheikh Aliou déglul ma wax la mu def falambaay mënee su ko bind saxal na laay asalaamaaleykum mbokk yi ñuy diglu te diñu seetaan liggéey bii nga xamante ne fi lan taxaw ñu diñu jël mooy liggéey bi nga xam Cheikh Sidil Mokhtar yàlla suñu dolli ko ay leer moom la tegan ci loxol Serigne Thierno Faly Diouf mi xalifa Serigne Aliou Diouf Lambaye mu ànd koog njabootu Serigne Aliou Diouf Lambaye gépp góor ñi ak jigéen ñi sët yi ak taalibe yi liggéey bi nag xaw naa yeex aw yoon ndax dem na ci lu war a mat ñetti at ci biñ ko tàmbalee ak tey ji bis la 11 ji nga xamante ni tey ji ci lan tombeel mooy ñetti atam waaye nag dafa mel ni ku dugg ci biir liggéey bi ci biir jumaa ji da nga gis li nga xamante ne bii moo nu fi téyoon ba tax mu yàgge noonu ndax keroog bañ ko tàmbalee ba ni mu jeexee amul benn bis boo xamante ne bii ñiy liggéey manqué nañu matériel amul benn bis boo xamante ne ñiy liggéey amee nañ leen pay te payuñu ko xëy na wàllu liggéey bi nag technique bi moo bindoo nii mu bindoo moo tax mu yàgg nii mu yàggoo waaye nag ci loxol Serigne Thierno Fall lañ ko tegal yàlla suñu borom yàggal ko te wéral ko mu ànd ko ay taawam sëñ Abdoulaye Diouf moom xalif sëñ Thierno Diouf Lambaye sëñ Ahmadou Diouf xalifa sëñ Mouhamadou Fatou Diouf sëñ Dame Diouf moom sëñ Bassirou Diouf sëñ Hassan Diouf mi nga xam ne mooy rakam ji bokkal sëñ Aliou ak sëñ Massamba mi nga xam ne moo doon caatu sëñ Aliou ñu bokkoon ànd ako te sëñ Massamba jiitu ab taawam ak njabootam muy Alhaji Diouf ñu àggale ko ak mboolem taalibe yi ni ma ko waxee góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñu doon ci sàkku ngërëmul sëriñ bi moo taxan mu demee nii yàlla na ko suñu borom ba defal te bokk jullit yëpp nag te sëriñ Mouhamadou Mountakha yàgg fi te wér lool barke Xaadim Moustapha jërëjëf. waaw mu mel ni waa TSTV Touba ñoom ñoo jot liggéey bi ci njiitu Mouhamadou Mourtala Gueye ñoom dañu bëgg gën leen a yokk ñaan ndax fépp loo xam ne ñoo ngi koy liggéey di ko xeeñtu dañuy ñëw ci bëgg-bëgg sëñ bi moo xam lépp loo xam ne ci biir dëkk bi lay nekk ci li ñu war a liggéey moo tax mu bàyyi itam yëpp ñëw fii ngir gën a xoolaat liggéey bu baax gën ko wane la ñi nga xam ne ñoo ngi koy dégg te gisuñ ko te it di leen ñaanal tamit yàlla su borom yàggal taxawaay baax a baax yéen kilifa waaw loolu day moom daanaka day mel ne ñaan gu nangu la ndax ñoom moom mi ko xam bàyyam xam ne mu demoon kër sëñ Abdou Lahad fam fa jaar ba moom mu judd ci ay moromam judd ci ñoom ci biir ñaan gu nangu lañ judd daanaka lépp loo xam ne xëy na ñu leen jël mën nañ leen a bañ a xam waaye buñ leen xamee ba dénk leen li ñu leen dénk lañ ca bëgg mu yokku gi ak bañ a yàqu ak barkeel dana ci am yàlla na ko suñu borom ba def fu ngeen bëgg mu àgg fa yàlla na fa àgg te bu fa àggee it yàlla na ànd ak jàmm waaw ñi koy diglu te di ko seetaan ñëpp ku ko ci gis rek yàlla na sa aajo faju biir bi genn kàddu rek kon ci ndigal ak jamono ji waaye ci ak ndaw ñi lan nga leen di wax ci wàllu fonk ndigal loolu moom ndaw ñi ak mag ñoo ko bokk fonk ndigal moom ku bëgg a jariñu tey ak ëllëg da nga fonk ndigal rawat nag koo xamante ni kii tey da nga am jëwriñ joo xam ne moo dox sa digg ak sa borom te mat ko sëkk nga xamante ne ay waxam mën nga caa jànge ay jëfam mën nga caa jànge kon nanu tënk ci ndigal nag mooy góorgóorlu ba lépp li nga xam ne dañu koy digal ñu di ko def ba mu mat te góorgóorlu ba kenn du na gis ci lu ñuy tere te lépp loo xam ne mooy bëggu sëriñ bi bu duggee sunu nopp nu taxaw ca temm ba na ko sëriñ bi bëggee nu amee ko bi sëriñ bi amee bëggam rek nu am suñu bëgg tey ëllëg jërë ngeen jëf. Cheikh Aliou déglul ma wax la mu def falambaay mënee su ko bind saxal na laay dàq na kéefar ga saxal lislaam ja tubloo na ceddo ya defar diineem ja tubloo na séeréer sa toxal xeram ya tarbiya garmi ya wasal kàngam ya moo tax ba jaami géej ya jaamu yàlla jaraaf ya jaar si Mbàkke kër Maam Balla séeréer sa daa jongal di naan di xaayaan tey jii ñi ngay xasida ñaa di yalwaan kabaaki baag me xeeki pencam Lambaay toxal na lamb ya saxal falaay laay penc mu daan sabaru mbaa ñi yoote tey jii ña ngay màggal di dox di woote seera sa mooy Tuubaa ki kër Maam Cerno màggal si nan Lambaay fi doom Maam Cerno Cheikh Aliou Diouf Lambaye am na ndam njabootug Cheikh Aliou Diouf Lambaye gi am na nu ndam yéen waa Lambaye bu ngeen gisatul Cheikh Aliou Diouf Lambaye te gi Cheikh Thierno Faly Diouf war ngeen a bég yallahu salli abadan wa sallima ala nabiyyin sabqu qad ulima sayyidina muhammadin wal ali wa sahbi fil hali wa fil maali ya man bihi ista'adha khayrul anbiya min al-'ayni al-khibbi sharril